asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di leen ziar tey nag bi nga gisee lii seen kanam lii la ñuy wax juróom-ñaari sangat yu bokkul te bu ñu waxee nit doomi aadama su bëggee ay mbiram di neex ay mbiram di dox mu si gis boppam di si avancé day fexe di jëfandikoo juróom-ñaari ndox yu bokkut maanaam mooy juróom-ñaari sangat yu bokkut ndaxte yaramu doomi aadama moo tëddee noonu. yàlla dafa ñuy bind indi si àddina bi ñuy dox ak ay làmmiñ ay bët nit ñi di soxorante ñii di defante kon doomi aadama bi warta jikkoo parfois ñu naan jikko tubaab la yor du sangu wala du def nangam nga xëy rek gàllankoor dal la wala tey nga nekk si ay difficulté pour mën see génn problème lay doon kon nag da leen bàyyi xel lii ngeen di ko def te lii dafay dimbale nit ki si dundam nga xamante si ne ni tey bu fekkee da ngay liggéey wala nga nekk si néegu sëy di sëy bañ ku la ko yàqal ndaxte sàggan paasewul nga nekk si sëy di sëy moo xam mi góor mi jigéen dégg nga bàyyi sa yaram ba nga xam ne lu nit def rek mu ñëw si yow directement agir xam nga loolu tam day yàq dangay nekk sa borom kër wala sa jabar nga jékki-jékki rek wala sax ki nga bëggante wala koo bëgg a takk jékki-jékki rek gis ay jafe-jafe yoo xam ne doo xam fan lu jógee kenn du bëgg gis moromam yow nag boo jiitalee ay ñaan sa bopp def ay mbir sa bopp dana tax képp ko bëgg a yàq diggante boobu moom si boppam mooy yàqule waaye du mën si yéen dara. waaw kon nag da ngeen di bàyyi xel loolu muy si côté liggéey muy si côté tukki muy si côté yëngatu muy si lu mu mënti doon si nit ki di yëngatu rek te bëgg si avancement bëgg si yokkute bëgg si ndam dafa war a bàyyi xel côté yaramam sa yaram da nga koy defar ndaxte lii ngeen gis nii man mii di wax ak yéen man loolu laay utiliser dégg nga ñamuma xëy ba ngoon te laaluma lu mu gàtt lu tolloo sax 10 yaa ngi dégg wala 15 jours. loolu da nga koy def rek pour xam ne àddina bi moo tëddee noonu nga defar sa yaram ñàkk sa yaram dégg nga def sa yaram ay kaaraange def sa yaram ay ubbeekaay yoo xam ne si tey jii nii parce que lii bu fekkee dañ ko defal nit nekku ne siwo yi la ñuy def yónnee nañ ko déedéet dañ koy am si ay 7 différents sachets yu ñu koy def bu ñu ko joxee nit ki bu accès si nit ki nag nit ki moom moo koy def si ay siwo boppam dégg nga surtout sax ñu nekk bitim réew nga xam ne ñu bëri xam nañ ko dama leen ko faral di defaral. waaye ñi nga xam ne ñu ngi fii tam bu leen koy defaral tam la même chose noonu la leen koy defaralee ñi nga xam ne nag jegewante nañ dëkk nañ ñu si bëri comme mënuñ di ko def seen kër yi ñoom dañuy ñëw parfois fu ñuy nekk di ko fa defee waaye nag ñu ngi leen di ñaan képp koo xamante ni mën na ko am nga am ko woowuñ kenn nag pour mu ñëw nekkul ne ay genre jaay la wala nangam ate ñun dañuy dimbalante yéen dañuy toog di wax bu leer na ñun duñu ay sëriñ waaye lu ñu yàlla may muy ay xam-xam yoo xam ne mu ngi si ñun di doxaale ak ñun dañ koy jéem a séddoo ak yéen te li ñu leen a jox nii yëpp suñu sangat la yoo xam ne ñun moom la ñuy jëfandikoo dañ koy séddoo ak yéen itam ngeen mën see jëfandikoo kon képp ku ko soxla na ma woo ku ma woo mënumaa jot na ma bàyyi ma saa WhatsApp dinaa fexe wala tuuti ngeen mën ko jot incha allah kon ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.